asalaamaaleykum sama doom maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar man la Fatou Wade ñu may wax Fatou Gueye di coordinatrice Bokk Gis Gis Pikine Est nekkati conseiller Bokk Gis Gis Pikine Est. Man defuma dara du kontaan ci rek li tax ma kontaan ci président Pape Diop ku xam président Pape Diop xam ni nit ku xam li muy def la ku xam président Pape Diop xam ne moom lu muy def lu nekk seet na ko seggaat ko soo koy def looloo tax defuma dara. waaw damay lay laaj yow président Pape Diop kañ la jóge ci nguur depuis 2012 ba léegi président Pape Diop mi ngi toog opposition bu demee ba toog ba maman yi mu taxaw ne lii laay def waxul ne dafa jóg jël partem seeyal ko ci bokk APR waxul loolu de dafa am loo xam ne li mu gis loo xam ne baaxul ci Sénégal moo tax mu defee nii waaye jógul pour seeyal partem ci APR. non du ko rey ndax président Pape Diop xam na li muy def bu baax a baax te avant muy def lii am na fu mu teg tànkam ba tax mu def ko ndax am na ñu ci waxtaanal am na ñu ci seq jëflanteel ci partem ba tax mu am audience su ànd ak Macky Sall pour jàppale ko ci assemblée bi jàppalewu ko pour APR assemblée bi lañ ko jàppalee assemblée bee tax ñu taxaw ndax xam nañ ne loolu moo gën ci Sénégal looloo tax mu def ko liñ koy dundee mooy ni ko suñu président gisee rek ndax man nee naa man ànduma ak Macky Sall man président Pape Diop moo ma tax a liggéey te président Pape Diop fu mu joxañ fa lay taxaw te yaakaar naa ma nit képp koo xam ne mi ngi ànd ak man fu ma joxañ fa ngay taxaw ci ginnaaw président Pape Diop ñun jóguñu pour digal suñu parti ci APR déedéet ñun dañu jóg pour li nga xam ne moom la président bëgg ci assemblée bi mu yomb ba bu ëllëgee mu mën a fay salaire comme ni mu ko waxee mën a jàppale askan wi nga xam ne ñoo tax ndax ku leen bàyyi opposition bi li ñu bëggoon buñ ko defee defe naa ne kon comme ni ko président Pape Diop waxee loolu moo fi am te loolu la président di bañ looloo tax mu defee ni mu defee. waaw ànd nañ ci parce que xam nga lu tax ànd nañ ci ndax bi affaire bi amee am na nag gaa ñoo xam ne xamuñu woon nu mu demee waaye biñ dégloo président Pape Diop ak discours am ànd nañ ci loolu. fédération France loolu éco la rek ndax man li ma ci jàng man li ma ci gis kuñ naan sama càmmiñ moo ca nekk te yaakaar naa ne du réeroo président Pape Diop te yaakaar naa ne bu problème amee lépp ci kaw table lay mujj te yaakaar naa ñoom dinañ delluwaat ci ginnaaw président Pape Diop te loolu mooy am. déedéet du ko suuxal du suuxal loolu lu tax du ko suuxal mooy président Pape Diop fa mu tegoon tànkam ba léegi mi ngi ko fa teg. fa mu tegoon tànkam ba léegi mu ngi ko fa teg ñun ñi nga xam ne moom la ñu teg ci su goxaat yi tamit fa ñu tegoon suñu tànk ba tey ña ngi ko fa teg. yow xanaa yow président Pape Diop yow li mu fi liggéey yow yaakaar naa ne président Pape Diop ñaata façon la yor na assemblée. nekk na maire de Dakar yaa ngi dégg yor na Sénat te avant mu koy yor foofu boobu moo ngi yore bifu boppam man kenn waxuma. président Ablaye Wade moo toog moo wax mu dugg sama nopp mu ne carrément président Pape Diop rek laa gis ci opposition jamono yi nekkee ci opposition muy yëkkati alalam di ko dugal ci PDS kon président Pape Diop xaas yóbbuwu ko président Pape Diop alal yóbbuwu ko président Pape Diop poste yóbbuwu ko président Pape Diop li ko yóbbu li doxal askan wi moo tax président Pape Diop jóg waaye du leneen. borom gémmiñ guy naaj du wax jàmm. borom gémmiñ guy naaj du wax mu ko jàmm man noonu laa ko jàppee. non ñooñu waxtaan naa ak ñoom mooy li nga doon wax léegi dama ne la borom gémmiñ guy naaj du wax jàmm loolu ñu doon wax rek moo indi woon problème bi waaye lépp jeex na lépp waxtaan nañ ci ba déggoo. ñun bu ñu bettee tam bànneex la ci ñun parce que xam nañ ne suñu leader du def lenn loo xam ne luñ koy yebee la du def lenn loo xamee ne rek dañ ko ciy xeeb. waaw moo tax lépp lu mu fu mu joxañ rek bu fa la ñuy nekk te ma ne la yow da ngaa déggul le président Pape Diop wax président Pape Diop da ne sans condition la demee sans condition dara taxu koo dem ñaanul abul lebul dégg nga ma bu baax li may wax waaw
ñaanul abul lebul dafa xool li baax si askan mu ànd seeg askan wi te xam na ne lii moo gën si askan wi moo tax mu def ko te ba mu nekkee président Pape Diop ba léegi si askan wi la nekk côté peuple bi la nekk te looloo ko tax a jóg taxaw ànd ak moom rek nekk derrière ci wetam rek lu mu bëgg rek ñoo ngi ci kanam bu nee waaw ñu ne waaw bu nee déet ñu ne déet. loolu lañ jigéen ñi Pastef mooy njëkk yow man Pikine Est laa ne yow xam nga ma man Pikine Est laa nekk femme développement boo ko gis-gis Fatou Gaye xanaa muy nit ku baax rek nit ku dëggu te ma am ci moom ay qualité yoo xam ne yaakaar ko ci moom moo tax ma nekk ci moom. xanaa ne leen rek nañ leen jàpp rek te àndandoo rek te xam ne ak président Pape Diop lépp dina baax ci kàttanu sunu borom. askan wi li ma la si mën a wax barki démb dama feebar dem hôpital bi ma demee ñu ngi toog benn góor goo xam ne kilifa la xamul ne sax man leader laa wala si président Pape Diop laa nekk dafa téye vidéo président Pape Diop ma ne ko yow li ngay déglu ni mu ne ma kii de dafa sauvé askan wi nit ñi xamul nag xamuñu waaye jëmm ji dafa sauvé askan wi man nag loolu laay wax président Pape Diop dafa jóg pour sauver askan wi yàlla na ko yàlla jàppale rek ba li tax mu def ko rek yàlla yombalal ko ko mën loo ko ba bu ëllëgee rek lépp lu mu ko doon defee rek du si am lenn lu mu si réccu li may tëjee mooy maa ngi ñaanal ñëpp di ñaanal sama jigéen ñi di ñaanal sama doom yi comme yéen yi nga xam ne fu ma nekk ngeen fekk ma fa di ñaanal ñi nga xam ne tamit aussi muy askanu Sénégal li ci président Pape Diop jóg def ko na yàlla leeral seen xel ba ñu xam ne kii dafa jóg pour askanu Sénégal dafa jóg pour peuple Sénégal loolu laa am lu may tëjee